mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. na ngeen déglu ma delloo ti fentab daaj sayir selibaat julle gënung ma na ngeen déglu ma delloo ti fentab daaj sayir selibaat julle gënung ma na ngeen déglu ma delloo ti fentab daaj basayir selibaat julle gënung ma lay la na ngeen déglu ma delloo ti fentab daaj basayir selibaat julle gënung ma damay walbati mboolem way ni soodaan ba fem yépp di baatin ba jër di seetaan lay la na ngeen déglu ma delloo ti fentab daaj di baatin julle gënung maam daam dama romb ku seetal mu naa ma kay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex lay la na ngeen déglu ma delloo seen mbir ma mu jiital jëlay laaj di baatin julle maam daam ma seen mbir ma mu jiital jërul ay ngaay foofu jóg ne ko tuubal malaaka day lay la na ngeen déglu ma delloo ànd ak ki ma àndal ñu dem ba tuubaay faral jéggul moo gën ko su boobaa maam daam te ànd ak ki ma àndal ñu dem ba tuubaay faral jébbulu moo gën torox su boobaa lay la te ànd ak ki ma àndal lu la neex laaje sëriñ bee jëra àndal bu leen ñu njaaj maam daam ko ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jëra àndal bu leen ñu njaaj defal ànd bi yàlla ak sëriñ Tuuba tuuba di sa wammat ko jiw Tuuba maam daam defal ànd bi yàlla ak sëriñ Tuuba yónneen di sa wammat nga jumlu Tuuba ila barikum yaa naa su tuubo nu ma say xeelu hanibu maam daam ila barikum yaa unaa su tuubu wa kunu ma say xeelu hanibu lay la ana ki ma àndal ñu dem ba Tuuba Tuuba lu moo gën torox su booba moo yaaw ka badirin ne leen ko taafeer awa jëw waros nin ma may ko teemeer ayaw ka badirin ne leen ko taafeer awa jëw waros nin ma may ko teemeer moo yaaw ka badirin ne leen ko taafeer awa jëw waros nin ma may ko teemeer ayaw ka badirin ne leen ko taafeer maam daam ku seetal ngërëmam dey lu la neex la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi bokki fi teew yëpp xam naa yëkkati fi kàddu dana xaw a jafe tuuti ndax gën a amaan mbégte ñu nekkoon démb tey soog ñu boo xoolee lii sëñ Aliou def du tey yàgg na ko def kon gërëm li ak cant gi moom Serigne Cheikh xañ ne bu toogee bu ñëwee dina ko mën a jottali ko waaye xam naa sax mu dara ci télé pour wax ko te lii sëñ Aliou def xam naa ne xeer ñun ñoo am xeer mu wane ko waaye moom sax gënal ko ndax boo leeral mooy guddi la koy indi ñëw bu feeñ ci leen
te loolu bu ko defee sëriñ bi rek moo tax kon lees koy ñaanal mooy suñu borom gën koo yàggal wéral ko muy yéen ji nga am xam ne yéene na ko def ci kër Cheikh Moustapha rawatina kër Cheikh Aliou suñu borom jàppale ko bu baax ba mu eggale lim ci mën lépp suñu xool daal sedd na ñun ñi nga xam ne ñoo nekk sëriñ bi ndax amuñu lu sëriñ bi nga xam ne jàpp na ko jàpp ni woo xam ne nii ndax fa ay waajuram jaar ak ay maamam lam ci man lépp boole na def kon nag yàlla na yàgg lool yàlla yàggal ba yéen ji nga am ci kër sëriñ bi lépp suñu borom jàppale ko gën ko man xool daal sedd na lool ñu fi teew ñëpp kenn ko ne mën naa yëkkati kàddoom bu ñu toogoon fii ba suba di wax du jeex waaye nii rek nga mën a nekk suñu xool daal sedd na ngir baax sëriñ bi ñëwee nag bu ñu toogee dana ko gën a jottali wax mooy ñi ci tane xañ naa ci wax ji waaye démb buñ ko waxee rek mbégte la ci am lool yàgg na wax ni yàggoo ko du tay rek nga ko yàgg rek te nii nga ko defee bu ñu woon suba soxla waat nag bu subaa mu del si waat yàlla na yàggal ci loolu ba nga gën koo mën suñu xool daal sedd na lool li nga defal sëriñ bi moom ñun ñii war nañu waaye wuutu nga ci ñu bëri jërëjëf wallaahi taala wa barakaatu kàddu yi nag ndigal nag moom boo mënee jëfal boo mënul jëfal moo tax ma di wax waaye kon wax dëgg yàlla ma yëkkat sama kàddu ca kaw ci wetu sëñ bi waaye sëñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare di la baalu àq te di la baal àq di ñaan sama borom àqi doomu aadama yi toppante duñ ko yëg yàlla na ko yàlla boole jéggal di ñaanal suñ borom yàggal la fi lool guddal saw fan lool ba naal yi nga naalal say waajur nga àggale ko ba naal sa naali bopp ba mu yegg te ñu fekkee ko ànd ak tal ak wér ci barke Cheikhul Khadim barke weeru koor barke guddig Laylatul Qadr noo ngi lay ziare bu wér ñun nag li ñu ci doon mooy suñu wëllëri wii di Seydina Alioune Diop mii nga xam ne yàlla dafa ñoo boole bu yàgg 92 lañu xamante woon maa ngi moom booba mi ngi Mbàkke di jàng ñu fasante kóllëre jàpp kóllëre googu 93 la ñu fi bàyyi dem Dakar loolu daggul ba jëm yàlla yoon yàlla tey jii mu nekk nag nit ku baax nit ku am njariñ da ngaa wax léegi wax bu am solo nit bëgg na ko te mënu ko dañoo wax ni àll bari na mat jërul nawe àll ñu ne kay jar na ko ndax àll mel na ni moom te amul mat kon bu fekkee ne yàlla dimbali na ko may ko xolub jëf may ko jikko ju baax ndax nit man li ma koy nawe mooy ko fonki bokkam te Alioune ku ko xam ni ko fonk ay bokkam la ku fonk ay bokkam la te ku am kilifteef la loolu bokk na ci li ma gën a jàpp ci moom xol bi nag nit dina ko bëgg waaye doo ko am ndax nit dina am waaye xolub joxe ak jagle la yàlla xëy na moo ko jagleel man mii di wax ak yow de bëgg naa la lool fonk naa la lool sopp naa la lool ngir jëmmam ji ndax gis naa ni mu taxawee ci sa wet ma gis na ni nga ko taxawoo moo tax nun suñuy wax du ci bari dañuy doole dénkaane ginnaaw boo ko ñaanalee sa ñaanuk bopp ñun donga yi ñun ñii nga xam ni lii nun la waroon te mënu koy defal nga wóotuñu ci moom ñaanalal suñu ñaanuk bopp sama borom dëgëral ko sàmm ko guddal fanam lool ba lii mu def ren bu déwénee mu def fukkam nu fekke ko ñun ñëpp te tal ko yàlla yokk jàmm ci réew mi wàcc fi jàmm def fi ay xéewal yu saawan baawan noo ngi sant bu baax di ko ñaanal bu baax yàlla dolli koo dëgëral yàlla dolli koo sàmm ndog yi doge yàlla na ko ci yàlla musal yàlla na ko yàlla sàmm ndax dafa am lu mag ñiy wax dafa am nit koo xam ni ku dee ñu wat mu wat la waaye moom bu dee kenn du ko wat ndax li tax kenn du ko wat mooy kenn du ko attanu ndax njariñ la mu àndal ñi mën a attan ñëpp di leen yóbbaale gëw ma ni moom attan nañ ko kër giir yóbbaale ko kon nag loolu muy def muy lu baax yàlla na ko ci yàlla dollee xéewalal lépp lu man ren daal yàlla na man fukkam déwén ci barke Yonent bi noo ngi koy sant bu baax di la ñaanal bu baax yow tamit Mbàkke di xam ne noonu dañ lay sagoo fu nu toll fépp fu nu toll ñu ngi lay sagoo di la tiitaroo ndax sa taxawaay sa jikko sa jëfin man fekke naa nga def acte boo xam ne keroog laa ko jëkk a gis ci doomu aadama
muy keroog bi muy tudd doomam ku jóg am ku la yoroo kàddu di wax ba nga jëlee sa kàddu am ku jóg da ngaa génne ni ko kaay li waroon sama diggante yow am mi ngi nii waaye man sama kàddu kenn du ko jotti ndax sa kàddu ku la ko jottali dina ci yokk wala mu wàññi ci mu nekk loo xam ne lu ma marqué ci yow la lu ma jàpp ci yow la kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax di ñaan daje bi yàlla nañ ko fi daje ni ngeen déwén te képp ko fi indi aaju yàlla na ko yàlla saafara képp ko fi indi wéradi yàlla na ko yàlla saafara képp ko fi indi mébét yàlla na ko yàlla àggale ci barke yonent bi noonu la koy dagaan bu baax sëñ bi di sàkku ci yow nga ñaanalal ñu ko lii ma la wax ni ci xol la jóge boo ko ñaanalee sa ñaan ak bopp diggante taalibe ak sëriñam nang nu ko ñaanalal nun donga yi wuutuñu ci moom suñ ñaanu bopp ñun tamit yàlla dolli koo dëgëral te sàmm ko maa ngi baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh moom suñu Aliou di ko ñaanal bu baax suñu borom gën koo yàggal te wéral ko waaye di ñaanal tam taalibeem bii nga xam ne man de royaat naa ci moom bu baax a baax ndax soññaat na ma moom suñu Aliou ndax doxalin wi mu doxe suñu xol nag sedd na bu baax démb tey ji soog a ñëw ci Serigne Cheikh ndax amuñ lu dul moom te gis nañ taxawaay bi nga xam ne ni def nga ko te wuutu mën nga cee wuutu ñu bari ndax mën nga gis lu ma téeméeri nit di jëf leen waaye kenn rek jëfam mën naa wecc téeméer boobee kon nag signal bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal bu baax sëriñ bi moom bu xolam seddee rek xol yi mboolem ku bëgg lu baax xolam sedd na sëñ moom waxtu wane fu ñu wéete ci yow rek lay waxtaane yow rek lay tudd kon nag cër boobu am nga cër boo xam ne nii ci moom yombul waaye li la ko may mooy dëggu gi ak pas-pas bi ak kóllëre gi ak jàpp gi nga ko jàpp ak bëgg gi tam xam naa sa loo bëggoon signal yu rek bëgg nga ko lu ko raw loo defaloon signal yu tam ak loo ko yéene woon yéene nga ko lu ko raw loolu nag ndax tey jii mooy signal yi kon lii def nga ko waaye defal nga ko signal yi signal yi gis na ko ndax moom mi mooy signal yi bu signal yi mënoon téeméer tey jii moom mën na junni kon nag ñu ngi ñaan suñu borom bis bi ñu fekke waat ko at yu bëree bëri te moom mi suñu borom def kiimaan ci moom gudd fan goo xam ne nii askan wi mu bokk dana néew ñu ko ci am xool yëpp sedd na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Cheikh ndax dafa am lu mu la wax fekk ma wax ko sëñ Alioune Diop mii bi ñuy dog sëñ Alioune Diop di wax toog gu mu toog ci sama diggante ak yow ma ne ko fii kat yaa fi war a toog mu ni déet man kat dama di dongo rek ma ne ko sëñ bi nit a xamul boppam waaye nun ñi yëngu ci wolof dañoo am lu ñuy lijjanti ndax dafa am warteef nit ñi dañuy jaawale nag lu bari ci wolof dafa am warteef ak wareef ak warugar warteef mooy lu war ñëpp mu ngi mel ni njàngum alxuraan ñëpp la war waaye mokkal gi daa am ñu mu war mooy wareef ñoo xam ne ñoo ko def seenub liggéey lu mel ni élimaan yi ak donga daara yi ñoo ko teggil ñi nga xam ni waroon na leen te defuñu ko lii nag liggéeyub Serigne Touba bi it noonu la demee ñëpp la war muy warteef am nag ñoo xam ne ñii dañ koo def wareef ma wax ko ne ko wareef nag mooy li nga xam ni moom nga war a def waaye dafa am lu ci yokk ki war a def ki dara war la nga def ko manees na ci sax dañ koy jël yan ko seen bopp loola nag loolaa ci jara wax loolu moo jar nag warugar moo jar warugar ndax faw ñu am luñ leen fàggul ndax li tax ñu def ko wareef moo tax ñu war leen a fàggul war nañ koo jël ni ko ñëpp war a jëlee waaye ñoom ñu yenu ko ni dëngañ ni def ni sëñ Touba defoon sëñ Touba dafa yenu yan bi te bëggoon koo yenu mënoon naa ñàkk ci moom waaye moo ko yenul boppam mettit yi it mënoon naa ñàkk mu nangul ko boppam ñaan sax mu metti ci moom loolu
dafa ci nun taalibe it am na ñu ko ci roy moom nga doon wax kii léegi ni ko am na ñu ko waroon a def am na ñu ko mën a def am na ñu ko bëgg a def waaye defuñu ko moom mii moo dal itam sëñ Aline Diop nii xam naa ni warugar yi dana dikk ci ñoom moom itam xam naa ni yow da nga leen fàggul warugar fàgguwaaleel nu ko jërë ngeen jëf. xanaa di yokk rek di la ñaan nga ñaanalaatal ñu suñu waa ji comme ni ko Badou waxe ndax wax dëgg yàlla am ni mu ko waxee noonu la amee ndax ba ñuy ànd yàgg na booba wax dëgg yàlla am kenn xamutoon ne danañ toog ba yii am te nii mu mel du changé mukk xam nga nit bu dul changé nag kooku ku baax la Alioune foo ko gis sourire am ngay njëkk a gis loolu mooy carte d'identité moom la ko ñëpp xamee mu man lu baax nag di ko def te man mii ma ci seede muy jaar ci man ak li muy def ci man ak li muy def ci keneen muy lu ma xam ci mbokkam ak i jàmbur Alioune xaajalewut mbokk xaajalewut liggéeykat xaajalewut kenn moom daal soxla su dugg ci noppam lu mu ca man du gàntu nit te loolu xam nga yombut jamono ji ñu nekk du foo ko woowee jotoo ko dana la rappelé loolu yombut ci kilifa yi léegi te loolu mooy jikkoom wax dëgg yàlla man de lu baax kese laa xam ci moom mu koy jëf di ko wax di ci nekk di ndax Dakar gee rëy na de bëri na ñoo xam ne tey biroom jàkkaarloo woon nag foofu ñuy wax Grand Théâtre waaye yaakaar naa xamul nu baaye mel te léegi loolu yombut ndax la ñuy bëgg mooy dem fa ñuy puukare woo ñu lay wooy ak di la tagg ak di la kii mais moom mbiram mépp ci lu baax la waaw mbirum yàlla mbirum Serigne Touba ci lay dox ci lay wax wala dem aji wala dem umra kon nag kooka mën nga ne wax dëgg am nañ yaakaar ci moom ni ko Badou waxee nag ñaan moom dañ koy sàkku si fii ci moom di ko sàkku ci taalibe yëpp surtout moom mi ndax li muy def kat wax dëgg yàlla am ak gudd fanam ak yokkuteeg ñëpp la kon boo ko ñaanalee daanaka mel na ni ñaanal nga ñëpp moo tax daal man fi mu ne daanaka damaa matut seede ci moom ndax ni ma ko jegee moo tax li ma bëgg a wax lépp sax wax dëgg yàlla mënu ma ko wax waaye daal xam naa ne li ñëpp wax rek mooy ku baax la ku yëg nit la ku amuk taalibe la te loolu yaakaar naa mat nga ci seede ndax duñ toog mukk wax te tudd la kon nag kooku xam naa fam la teg wax dëgg yàlla xam naa sax moom du ko mën ne wax ci kàddoom waaye fam la teg gis xam naa ne tegu fa kenn kon nag ñu ngi sàkkuwar rek ñaan bu baax a baax loo ko ñaanal daal daanaka moom boo ko ñaanalee ñaanal nga ñun ñëpp waaw mu yokk am wér ay xéewalam gën a yokk ndax kat bu yokkoo ñëpp yokk te loolu moom xam naa ko ay mbokkam xam nañ ko ay xaritam xam nañ ko. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sante buur bi tabaraka wa taala xanaa ñuy julli ci yonent bi rek muhammadu rasulullahi salawaatu rabbi alayhi sant xaadimul Mustafa mi nga xam ne moo ñu ci boole di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yim naalal xaadimu rasul mu àggale ko te nu ànd ko ak moom te mu dëppoo ngërëmal sëñ Touba ñu ngi bëgg lool ci taxawaay bi ci bis bi jóge ci njaboot gi ci béréb bii nga xam ne Serigne Aliou Mbacke sunu waajur lu mu daan def ci lu baax rek fii la soxi ko fii la daan balle fii mooy place bi mu gënoon a bëgg ci Daaru Naim bu masaan màggal Touba sax màggal yi suba teel lay ñëw rek bu ñëwee fii lay teg piliyaanam ci mbaar mu ndaw mu fi defoon bari na ñu ñëw duñu àgg sax ci biir kër gi waaye fii lañ ko xamee te li mu def ci mbokk gi def ko ci yoonu sëñ Touba wi bari na lool waaw am na ñu mu ko àndaloon ñoo xam ne seere nañ loolu xam nañ ko bu baax sesoon ci moom rek mu defal leen lu ne waaye nag lii sëñ Aliou def tey nag tey lu xaw a jafe moo di nga fàttaliku loola ku mel noona nga di ko fàttaliku jaare ko suñ jëmm yi ci waxtu wu ne ba foofu nga xalaatoon ne sëriñ bi fi la ne woon daan faj aajo yi ndax xàmmewul woon pël ak naar wala lenn waasoo xamu ko woon xàmmewul murit tijaan xaadir laayeen doomu aadama rek ko ñoroon ci mu yoroon ndimbalam di leen dimbali di ca sonn lool nag ndax xam naa ci dara ndax daanaa dox ci lay war a indi aajo yooyu la koy suuxat daanaa ca dox ci kanamu ñëpp kon nag
foofee la taamu defar ko nii ba ngeen gis ko mu mel nii loolu yéene mënu koo ëpp waaw yéene mënu koo ëpp defar ko ba mu taaroo nii ci kaw ak ci suuf te daa fekk may tabax jumaa ji ba muy war a àgg ma war a songu mbaar mi mu ne ma bàyyil ma def ko alhamdulilahi rabbil alamin léeg nag gannaaw lay féete képp ku la ma sax defal dara gannaawam nga fàtte ko doo as gor moom nag gor la julit la nit la ku am jom ku lewet la ku xajoo ñëpp la ku baax ci ñëpp la itam kon dañ naan nit day niru turandoom juróom-ñaari jikko waaye man defe naa ne jikko ju sëñ Aliou yoroon rek niru na ko ci laabiiral ci defar lu baax ci bëgg lu baax dem naa biroom booba sax tuxoogul fii mu nekk léegi mam njëkkoon a ne kenn ku ne xam na ne sénégalais ñu ci bari bëgguñu ku leen jiitu donte seen njariñ a nga fa ku yàgg liggéey da nga xam loolu kenn ku ne doon daani ki sa bopp rek moo lay ñor lu jafe waaye ñi ma fa fekk ci personnel bi ñoo ma ne sëriñ bi am nga ku baax ndax moom buy wax ak yow reem ay bëñam nga jëkk seen loolu nag personnel bu la ko waxal wax dëgg yàlla sang mbaax wax dëgg yàlla dëggu na lu am solo la kon ni ko sëñ Badara muy waxee sëñ Sérif nga àggale ko loolu itam mooy li am ngeen di ay wëllëreem def naa ne te yàgg na ndax lu yàgg rek dëgg la bu dee lu baax waaw bu dee lu baax dëgg la te yaakaar naa ne yàgg ngeen lool ni ngeen ko waxee dañuy sàkku rek boolewaat ñaan googu ngay ñaan di ko ñaan ci darajay Muhammad Rasulullah ci barke Serigne Touba rek mu defal ñu tawféex waaw defal ñu saadatu daarayni defal ñu lépp lu ñu soxla yitte woo ko ci lu baax rek sunu borom fekk suñu ca ba nu man ko sëñ Ousmane Lo ñu ngi lay sant bu baax di jël seere sëñ Abdou Badiane mii nga xam ne mag mu baax la ci réew mi ci dëkk bi la ne daan fi nekk ak sëñ Aliou xasida ak alxuraan rek ko ñor ma nga nee toog moom itam di ko jël seere nga xamal ne sëñ Aliou ñu ngi koy sant bu baax sëñ Cheikh ñu ngi lay jël seere yow itam njaboot gépp sax noonu lañ mel ndax seen waajur dafa jaxasoo woon ak sunu waajur ba mel ne sunu waajur dafa maa boole woon ak ñoom du woon taalibeeg sëriñ ndax nun ñëpp taalibe sëñ Tuubaa lañ waaye ginnaaw wëlëre woon noonu lañ ko doxale woon ñu nekkoon samay xarit itam lool waaw ñu nekkoon samay xarit di sant soxnaam yi yëpp nag te ki leen fi teewal di soxna si Ndooy moom it ñu ngi koy sant saa yu ma demee Ndakaaru dañuy sonn guddeeg bëccëg léeg-léeg sax damay dugg Dakar nëbbutu rek ndax coono yi muy sonn ci man bu ma nekkee Touba it mi ngi yónnee mi ngi ci sama lu ma soxla ku mel noonu nag ku ko sëñ Touba def day mel ne lépp lu ma mas a liggéeyal sëñ Touba daf ma koo fay ci moom ndax lu ma ñàkk ci keneen am naa ko ci moom te laajuma ko te moo ma koy indil loolu nag kon day mel ne yàlla day ñëw yàlla main de Dieu li ñuy wax c'est un don de Dieu waaw yàlla mooy indi leen koo xam ne la ñeneen yéenewul lépp wala la nga manqué woon lépp wala la nga soxla woon lépp boo ca mënees lëf itam day indi koo xam ne boo liggéeyalee sëñ Touba rek mu fay la ci moom ndax jàpp naa ne man bi ma fàttalikoo ba nëga ni maa ngi jéem a ngoti ci lu yokk yoonu Serigne Touba ci lu yokk diiney lislaam ci lu yokk lu nit ñi di nekke benn te loolu ci suñu waajur yi lañ ko donne nga xam ne fii mu defaraat nii moo doon place bi mu daan faja ajo yi waaw mu ànd ak njabootam yëpp nag indi leen waaw ñu jaxasoog sama njaboot loolu mënee su ko weesu sëñ Aliou dara mënee su la weesu loolu kon nag ni ko Ousmane waxee am nañu ko man defuñu ko kenn du leen ca mere ndax boo ca doon mer mooy bu fekkente ne mënoo koo ñàkk ci ñoom nga cay mer waaw waaye nag ki ko man def ko ci xol bu sedd guy wax dëgg yàlla di ci sedd yàlla ak yonent bi ak ku kóllëre ak di seet démb ci lu baax
ni mu baaxee ci man noonu la baaxee ci ñëpp noonu la baaxee ci ñëpp de noonu la yéene ñëpp itam waaw te waxtu wu ne ñu ma koy seereel Moustapha Dieng léegi la ma koy wax ne ma fekk ñu ciy waxtaan ma ne ko Aliou kat transitaire la nanga mu ne ma léeg-léeg mu ne ma léegi nag ci moom laa ne waaye nit ku baax a baax la li mu koy wax fekk ko fi lu baax mooy li nga xam ne boo ko defee mooy doon sa ambassadeur waaw lu yàlla defee noonu lu baax safaan bi mën naa demee noonu waaye yàlla na nu fekk ci lu baax rek te yàlla fekk na ko ci lu baax kon Saliou sëñ Cheikh Diop ñu ngi leen di sant bu baax ngeen nuyul ma Pape Diop ak njaboot gépp doom yaa ngi fi jarbaat yaa ngi fi sët yaa ngi fi ñëpp a ngi fi Aliou ak ñëpp a ngi fi mag ñi day ku leen yëgaloon lii seen xol dana sedd guy fañ nekk danañ tàlli bu wér a wér yal na yàlla yokk seen leer taas ñu seen barke ndax ñoo ko tracé woon waaye nag yàqu leen ci dara da ngeen koo gën a defar waaw yéen ñi xaritam nag Chérif ak sëñ Badara wax bu jógee ci xol lay tàbbi waaye bu jógee ci tuñ dana jaar ci nopp waaye day jaar ci beneen nopp ba jàll du am njëriñ kon seen wax rafet. di nuyu kilifa ak jataay bu tedd bi ñu nekk muy jataay boo xam ne macha allahu yu bare bari illaal na jataay bi ne jataay bu ñu gis fasonu borom la subhanahu wa taala ndax bokk na ci illa yooyu mooy màkkaan mu tedd mii rekk ñu koy defee muy Daaru Naim xam nañu ne borom bi subhanahu wa taala moo wax ne innal abraara la fi naim ala al araiki yanduruun borom bi di wax ne ñu baax ña ñu tedd ña borom yi ngëneel ya ña nga ca Daaru Naim bokk ci turi àjjana yi seen nekkin woo foofa la alxuraan di junj nee na ña nga sóonu ca keppaar ya nee na bokk na ca lay feeñ seeni xar kanam ca la fay feeñ mooy di wane ne ñu texe lañ mooy dëkk bii ndax taawub sëriñ Touba moo ko sanc doon fi liggéeyal sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ma nangoo ci kàddu yi ku tedd kii bokk nguñ jataay bi di taawub ki Cheikh Moustapha njëkk samp ci dëkk bii muy sëriñ Cheikh moom Sëriñ Aliou noo ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax di ko ñaanal fan du gudd loolu ànd ak wér li ci sëriñ Ablaye wax mën nañ koo fanaane ci ay jikkoom yu sell yu tedd yoo xamante si bi ne kenn ku ne ci ñun won nañu ko doontale sax nun mën nañu ne ay sët lañ ci moom mëtuñu ko sax doom ba di ko mati taalibe ay dong yi gën a suufee lañ ci moom waaye kenn ku ne ci ñun won nañu jikko yu tedd yoo xam ne dañoo jàppe rek ne ci waa këram lañ bokk te loolu ak mbaaxam rek la ñun ñi kenn ku ne ci ñun mën na koo seede kon yàlla na fi yàgg lool te wér ba li mun naa lii yëpp fas yéene koo liggéeyal maamam Serigne Touba Xaadimu Rasuul loolee lépp yàlla na ko defee coobareem te it ñun ñëpp ñu ànd ko mu àndin wa gën a rafet ku ne xam na ne doxinu maamam lay dox te moo di lislaam ji rek amu ci frontière. mën na ci tanoo am ci ay ngëneel ak i tawfeex yu yaatu yoo xam ne digganteem ak boromam subhaanahu wa taala lay doon loolu moo waral sëriñ bi woote ko ci dëkk bu am solo bii nga xam ne mooy Daaru Naim Daaru Naim bokk ci dëkki Cheikh Mouhamadul Moustapha yi nga xam ne moo ko sanc ci dundu Xaadimu Rasuul doon fi jaamu yàlla ak di fi liggéey doon fi defere doon fi xettale doon fi sàkku it ngërëmal Xaadimu Rasuul dëkk boobu tey
moo dox ba jamono tàbbili ko ci loxoy Sëriñ Aliou Mbacké mi nga xam ne kenn la woon ci njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci dunduk Cheikh Mouhamadul Moustapha loola di dox ba yegsi ci taawam bu baax bii di Serigne Cheikh Mbacké moom Sëriñ Ali moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ñuy ñaan jataayam bi yal na doon téeméeri at yu tàmbali ren ci barke Cheikh Mouhamadul Moustapha moom itam mu woyal liggéeyu mag ña tey ku ñëw ci dëkk bii di nga xam ne Serigne Cheikh li ko wayjur yi bàyyee woon yokk na ko bu baax def na ci pësteef yi waaye def na ci njom waaye def na ci ngor moom day kenn ku nekk gis na ni donnut baayam waaye da ko doon Serigne Cheikh kon na nga lay sant bu baax. ok asalaamaaleykum nu ngi leen di nuyu di leen yéene jàmm man nag dama tiit sax bi nu ma joxee kàddu gi waaye sëñ bi moo gën a xam ndax dina jaaxle lu bare ci guddi gii guddi tey guddi gi gën ci guddi yi ñaari yoon ndax guddik ajjuma la tombeel itam kon ñaari yoon walla boog ma wax ko ci wolof yaari yoon ñu jox ma kàddu gi fii moom mii muy sëriñ Ahma waroon a wéyal waxtaan wi waxtaan ci ngëneelu guddi gi waxtaan ci sëriñ bi ak mbaaxuk sëriñ bi waxtaan ci nabi sallallahu alayhi wa sallam ak bi alxuraan wàccee ci bis bi walla ci guddi gi ak nim ci wàccee ngëneel li waaye ñu jox ma kàddu gi ñu bari dañuy jàpp ni du war waaye ndeke sëriñ bi moom xam na ni lu war du doy ndax war naa yell waaye bu waree yell it war naa jaadu bu waree yell jaadu du doy war naa rafet teg ci waaye loolu sax du doy ndeke war naa jekk teg ci di koy wéye noonu ndeke moom moo ko xam noonu duñu ko xam nit mën naa taxaw fële rekk ni warul de Ousmane Lo ci guddik tey gii ndeke war rekk doyul yell rekk doyul rafet doyul jaadu doyul jekk doyul ndeke loolu yépp sax day tax day wuti mbaax baax mooy waral bis bi moo waral guddi gi moo waral ñu daje fi ci loolu ci la sëñ bi àggalee yéene mooy yéene diine ji mooy yéene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yéene sëriñ Tuubaa sunu sang ba waaye mooy yéene sëriñ Moodu Moustapha Njañ ku baax ka mooy yéene sëriñ Aliou waaye mooy yéeneem moo nu fi dajale nun ñii di sunu yéene mbaax rekk ci mbaax googu nag ci la mottalee loolu mooy li nga xam ne moom la sëñ Amdu Ahma doon wax oxy rajo bi di benn bànqaas ci oxy mu waroon a jàngale guddi gi toog moom di sëriñu daara waroon toog fii ci dëkku baayam bi di Daaru Nahim di fiy jor daara di jàngale waaye yàlla jox ko xel moom mu ubbi rajo boo xam ne bii walla ay rajo yoo xam ne yi walla bànqaas boo xam ne bii ndeke daara ju yaatu yi la daara ju mag ji la mu tudde ko daara ji tool bi liggéey bi lépp dugg ci daara ji lépp dugg ci tool bi lépp dugg ci liggéey bi lépp dugg ci muy li ñépp di wut ci àdduna mu bari fi nag ay réseau ay banqaasi rajo yoo xam ne yii dégg ngeen fi lu ne lu yàqu ñoo ko yàq ci li ëpp ñu xam ni média bi yàq na lu ne defar na lu nekk nag waaye yàq na lu ne moom day mu wax daara ji tool bi liggéey bi muy lu mu yaatal loo xam ne lii lu baax dong ci yooyu maa ngi nag ci bis bi tey
wax ji yëpp ci bis bi la ndax nun ñii fi nekk ñëpp mbaax lañ fi wut si yàlla nun yàlla defal xol buñ mën a dékkoo mbaax gi ndax mbaax gaa ngi fi waaye xol boo xam ne bii dana nu mën a teey di dégloonte ci sunu biir ba mbaax gi ñëw loolu kat moo waral rajo bi loolu moo waral réseau bi mooy daara ji yaatu ñenn ñi di def ay thèmes yoo xam ni dañ ciy waxtaane mbaax ñi ci des di def mel ni sëriñ Ahma Jang bi sa Ahma Kebe mi di wax ci diine ak ngëneeli diine ak santaane yeeg tere yi ñenn ñi nekk ci àdduna lu baax ak naka la ñuy fexe ba bu nu gisee lu baax duñ ko romb maanaam lépp loo xam ne lii lu baax la ñu roy ko lu bon la ñu daw ko kon loolu moo tax rajo bii dikk tey ci mbaaxuk sëñ bi ak xalaatam ci waroon a toog moom kat di yor ak daara di jàngale wala mu yor rajo di wax kenn ku nekk di dégg mu ubbil nu loo xam ne lii àdduna bépp ci digg muy daara ji tool bi liggéey bi loolu nag sëñ bi nee na mu ngi ciy sant ñi ko ci jàppale ñi ko ciy jàppale ci liggéey bi nu ngi sant ñoom ñépp kenn ku ci nekk ba ci man mii nga xam ne maa ci gën a oyof fàttewul ña nekk Louga te nga xam ni Cheikh Lo moo leen jiite fàttewul ñi nekk Touba Ablaye Samba leen jiite ñi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru it te Alaaji Ibrahima Cissé jiite leen kenn ku nekk xam nga ci sa tur ñu jigéen ñi ak ñu góor ñi ndax sëñ bi jàppoon na ni xamoon na ni moom la war jàngale mi moom la war waaye liggéey bii nga xam ni moom la ko fi way juróom yi bàyyil ñu jële ko ca seen maam loolu kat ku ko ci jàppale mu sant la waaye yemul ci ñoom mu ngi àgg na ci ba ñii toog fii te kenn ku ci nekk jàpp ni sëriñ bii lay yéege foo mën a jëm te moom mu xam ni gunge gii ngeen koy gunge lu am solo la ci ndax bisub tey bii xam naa sant nañ fi sëñ Alioune Diop waaye nu ñuy def ñii nga xam ni ñoo yëkkati woon xasida yi léegi nu ñuy def ñi baas yi nu ñuy def tuut tànk yii nga xam ni bisub tey bii moo leen taxa fanaan àll fii di nelaw noonu leen di def xanaa lu dul ñaanal leen ci darajey bis bi te moom mu xam ni moom dong cundum fii mën naa am lu mu ñaan mu nangu waaye bëggoon na lool ku ko wettili te ñëpp ñu wettili ko kon cant gi yemul rekk ci daara ji tool bi liggéey bi àgg na ci fépp ci ñëpp ndax nun ñëpp a xam ni penc mu am tey boo demee tundoo du nii la ñu mel foo dem boo demee Kantar nii la ñu mel nga dem Diamniadio ña nga fa kon nga dem Dakar ñu nga fa kon penc yi mu am Toucar penc yi mu am tey jii ñëpp ba Pàncang ñoo fi nekk kenn ku nekk fa nga nekk yaa nga fa nekkal sëñ bi ci guddi tey gii di màggal bis bii di màggal guddi gi kon sëñ bi ñëpp la sant. bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxal lu yiw waxal lu baax ci nit wala nga wax ko ci mbir boo ko mënul nga noppi waxal lu baax ci nit wala ci mbir soo ko mënul nga noppi kon day yey ci boo naree wax lu ñaaw nga noppi waaye nag dari nit moom boo ko tuumaalee wax ko loo ko wërta wax moom it yàlla may na ko mu tontu la nga ko wax rawat na yow nga doon borom kàddu ndax Sëriñ Tuubaa lañ ko waxal diis na gann ba tax mu jël xalimaam ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïda tugni kulla ma xiini dem ba ci biir mu ne fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini ak na wax ja waxoo ba mu jeex tegaat ci beneen xasida boo xam ne mi ngi tàmbali qaalu safihin li sarfi anhum basari wax ci wax yu rëy te dañ koo tuumaaloon rek wax ko loo xam ne lii ña ko wax fenn lañ ko tegul xëy na iñaan la rek goo xam ne am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale dañ koy faatuwaale nattu la bu leen yàlla nattoo moo tax lu jekk ak lu jaadu moom du ñoom ñoo koy askanale képp ku yàlla baaxal mbaa mu jubal la
waaye kuy waxit war ngaa xam ne ak mat yàlla rek ko def waaye nit bu dul woon ak njuumte kenn du ko indi ci àddina moo tax yonente bi ne kullu ibni aadama xataan wa xayrul xataa'ina tawwaabuna képp ku aadama doon sa maam di nga juum waaye ñi gën ci ñuy juum mooy ñoo xam ne bu leen wóoree ne liy njuumte la ñu deltu ginnaaw ak nu ñu mën a deltoo ginnaaw danañ deltu ginnaaw loolu mooy melo doomu aadama kon boo jël sukkandikoo di yàq mbaa ngay wax mbaa ngay ayibal mbaa ngay doy del day am bis rek sa moroomu mbindeef def la ko mu metti la am na beneen melo it boo xam ne lu mat a daw la mooy feeñal ak mbaax feeñalal nit ak bëgg ak jàpp ak topp te boo wanee ginnaaw nekk ci leneen lu ñaaw di dox fii di dox fee moo tax sëñ Bay Jaxate ne naa fekk baaxul na muy mel bokkut ak na mu mel ayam wa day ne ca biiram yiw wa nekk ci kaw day reef yow aka ba daa ñoo ko wax lu rafet te xol ba bañ la wa dee bu mu gis yow fu mu aw daa di waxaat fe ne xastee fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayib suy bëgg di wax lu la saf loo xam ne nii gëmu ko suy bëgg ci yow ne la yaa gën ñëpp saa bu meree ci yow ne ñëpp la gën wax say ayib wane ko doo daw baraw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam moo tax defal li nga mën yow loo mënul bàyyi ko yàlla nañu yàlla doole dimbali yàlla nañu yàlla doole toofeexal yàlla nañu yàlla doole musal yàlla na ko fi suñu borom yàggal moom mii te dëgëral ko te dimbali ko te féete ko kaw ak suuf nday yor ak càmmoñ kanam ak ginnaaw wéral lool nag ay cëram may ko sago bu sax dàkk ci jëmmam barkeel it ak njabootam ak mboolem ñi nga xam ne dañ leen di tudd Serigne Mouhamadou Moustapha waaye mboolem ñi nga xam ne dañ leen di tudd Serigne Touba. ñoo ngi koy yëkkati ci turu suñu wëllëre suñu xarit suñu doomu ndey muy Alioune Diop transitaire mii di taalibi sëñ bi di ko jàmbaare ci kër gi muy wax ni mi ngi sant ñépp ñi fi daje góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan sama boroom lépp lu fi waaye indi ci aajo yàlla na ko yàlla faj ci barke guddi gi lépp lu mën a doon nag mu di wéradi di jaaxle àdduna ak lu mën a doon yàlla na ko yàlla saafara ci barke guddi gi ndax guddi gi attan na ko te mën na ko muy wax ni mi ngi jaare ñépp di sant góor ñi rawatina jigéen ñi nga xam ni yàgg nañoo taxawee lu mel nii muy wax ni lépp lu fi waay def dafa mel ni moom nga ko defal ndax léppi sëñ bi jàpp na ni moom la war kon nag mi ngi sant bu baax mbooloo mi di leen gërëm di leen ñaanal yàlla na yàlla doolee dimbali yàlla nañ dajeeg ndimbal sëriñ bi wax na ni nag moom cant gi da koy jooyal jëmale ko ci sëñ bi ndax moom nee na ñun ñoo war a sant sëñ bi ndax ki lay dimbali amel nga ko cant te sëñ bi danga ñoo dimbali Mbàkke li tax nga dimbali nu mooy lu mel nii guddi gu mel nii nga woote ko ñu ñëw wuy si la ci fanaane ko ba bët set kenn déggu fi lenn lu dul xam-xam kenn déggu fi lenn lu dul alxuraan kenn déggu fi lenn lu dul diine kenn déggu fi lenn lu dul lu neex yàlla képp ku la ci boole amel nga ko cant. yi jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi di Serigne Cheikh moom Serigne Aliou di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene ji nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadoul Moustapha amoon ci dëkk bii ba bàyyi woon fi Serigne Aliou nekkoon fi taxawoon fi taxawaay bu rafet def fi loo ne ci lu baax ba sunu boroom matal ab liggéeyam ba mu wàcc mu tànn ko moom mii ndax nañ fàttali ko ni moom mii maggutoon ci njabootu Serigne Aliou kon bu ko sunu boroom tànnee mu jaar ci tànn Serigne Aliou mu teg ko fi ñun de nangu nañ ko bu baax ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di ko ñaanal bu baax kàddu yi nag dafa xaw a bari tuuti ma dajale yépp bëgg koo wax xam naa ni su ma toogoon fii ba suba di ko wax du jeex ma koy dalee ci sarak Cheikh Mouhamadoul Moustapha mii nee na mi ngi lay nuyu bu baax sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax nee na mi ngi lay gërëm bu baax ndax wax na ma ay yoon ni ma
bu sëriñ Seex wootee boo fa teewee wiitu moo fa dara yaa fa samay kàddu yaa fa samay lépp ba ci boo wootee Tuubaa sax loola ma wax boo fa demee wiitu moo fa dara kon nee na mi ngi lay nuyu bu baax mi ngi lay sant bu baax mi ngi lay gërëm moom de roy naa ci moom lu bari sëñ bi ndax fi mu la teg ak ni mu la jàppe nit ñaa ngi koy wax de waaye ci moom laa roye loolu yemalewu la ak kenn fonk na la lool buñ toogee maag yow ak moom day sukk ba tànk mi di metti te loolee man roye naa ko ci moom ci jàpp gum la jàpp man de sëñ Aliou nekkoon na ma ak moom waa dëkk bi xam nañ ci lu bari ma amoon yéene liggéeyal ko liggéey bu wér suñu boroom dogal ca lam ca dogal man de loolu laay dabuwaat sëriñ bi loolu rek laay dabuwaat du ma bëgg nag Aliou mii man ma ci loolu wala sëñ Babacar mii man ma ci loolu wala sëñ Ablaye Diaw mii man ma ci loolu déedéet man sëñ Aliou rek laay xool te la ma gisoon ba léegi moom laa gis kon sunu xel dal na bu baax di wax ci kàddu ñi doon jàng xasida yi ñoom it seen xol sedd na bu baax ndax tey jii bu la neexoon defe ko Husnul Maab bu la neexoon defe ko Daarul Xuddus bu la neexoon def ko feneen waaye dangaa tànn dëkk bii nga xam ni Cheikh Moustapha moo ko sanc waaye sanc ko moom dong nga ñëw fa seeni fee fanaan ànd ak ñoom dundal guddi gi yiw yi nekk ci guddi gi bari lool nga ñëw toog fii fanaan ànd ko ak ñun sëñ bi loolu kum doyul dara du la doy mooy waxaat ci kàddu waa dëkk bi yépp ñi ma ko dénk nee nañ ñoom sant nañ la bu baax gërëm nañ la bu baax ndax taxawaay bi rafet na ndax sëñ Aliou fi mu wàccoon dëkk bi ak fi nga ko yóbbu ko waxal yàlla xam ne dëkk bi sëñ bi yokk nga ko sëñ bi yokk nga dëkk bi bu baax kon daal dégg waxtu wi xaw naa xat te kàddu yi ñi ma jiitu li ñu wax mu newu ci woon teg leneen waaye xanaa kay nga ñaanal taalib yi yëpp wax nga sëñ Aliou xam naa dañ ko ci seppi rek di ko wax waaye moom bari na feen jaar yaag moom waaye bëgg gi mu am ci yow ba ku dekk sa wet rek ku la bëgg rek bëgg na ko Aliou mii maag moom buñ toogee da ngay defe ni sax man la gën a bëgg ci yow te loolu ni ma mel ak yow rek a tax mu jàpp ma waaye ku ma mën a jàpp sa jëmm tax mu jàpp ma ku ma mën a jàpp rek sa jëmm tax mu jàpp ma kon nag ñu ngi sant mbokk yëpp di gërëm ñëpp di la ñaanal Serigne Cheikh suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko buñ demee ba xaside yeeg yëpp àgg ñun ñëpp nag ñi toogaat ci kanamam jàkkaarloo ak moom ñaan lu ci moom ba pare ñaanal ko nag ñu fekkee waat ko déwén fekkee waat ko at yu gën a bëree bëri barke Cheikh Mamadou Moustapha bisimilah jërëjëf sëriñ bi aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim xanaa di sant buur bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi salawaatu rabbi alayhi sant sunu yaakaar tey ëllëg di Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi lool ba naalal sëñ Touba mu egg te ànd ko ak moom te lépp dëppoo ngërëmal sëriñ Touba di sant góor ak jigéen mag ak ndaw ci bis bu tedd bi ci guddi gi nga xam ne xayrun min alfi shahr dañu ko waxee ci alxuraan rek inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr sunu borom def jox ñu kilifa goo xam ne muy xaadimu rasul mu liggéeyal yonent bi liggéey bu rëy joxoñ ñu
tal ñu ci yoon mi sant ñu ñuy jaamu suñu borom tabaraka wa taala waaye nag jaamu suñu borom bala nga koy man danga koy xam waaw moo tax mu jiital xam-xam inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu bu jàngee ba noppi nga topp suñu borom tabaraka wa taala di liggéey kon nag liggéey ak jaamu yàlla moo fi nekk inna akramakum inda allahi atqaakum mooy loolu ñun ñëpp ay taalibi lañ ku la gën a topp ndigalam rek dalay gën ndax dalay gën a mën a topp yàlla gën a mën laa sàmbanteeg li suñu borom tabaraka wa taala digle santaane ko kon mbir mi foofu la nekk ñu xam leen nag ci wàllu googu kenn ku ne ñu gis sa xalaat sa yéene say doxalin sa sellal ci penc mii nga xam ne mooy pencum Cheikh Mouhamadou Moustapha ci pencum sëñ Touba ci digle lu baax ak jëf lu baax di ko doxee di ko waxee te yéene lal ko kon nuy sant bu baax képp koo xam ne teew nga fi ci guddi gi ñu di ko màggal ci niñ ko war a màggal mu ngi nii xam ne lu mën a doon rek nam ko waxoon ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil janna di sant imam Babacar Fall bu baax ndax nit ki ba mënee bàyyi sa lépp jéggi tànk boo jéggi rek jéego boo jéggi rek suñu boroom a tax ak sëñ Xaadim Jóob ak ñi fi nekk féete ci jumaa ji di gindi doomu aadama yi ci ñi ñuy topp yàlla di leen jàngal itam ci seen àddina ni ko suñu borom bëggee mu mën noo sontoo alhamdulillahi rabbil alamin ñooñu maa ngi leen di sant bu baax di sant bu baax sëñ Ibrahima Mbakke dale ko ci sëñ Moustapha tàmbale ko ci sëñ Moustapha ni mu ko waxee mu nit ku baax waxuma sax yow mais man fa ma nekk rek am naa yéene yi nekkaale ko fa ndax sëñ Aliou moo ma boole woon ak moom ci wàllu googu comme ni ma boole woon ak yow ak njaboot gi kon ñu ngi koy sant bu baax di sant waa daayira Majmahun Nurayni lépp lu ñu man lépp lu ñu xam ci lu baax lépp lu ñu mën a def ci seen doole lan nañ seen yéen yu rafet def ko lan ndëgër laay féetale ma ko kon buñ ci yokkee ku mel ne sëñ Aliou Diop mi nga xam ne béréb bii nga xam ne sëñ Aliou mbaar la fi defoon bu ma saan jógee màggalu Tuubaa sax ci fajar gi fi lay nekk ku fi ñëw ku ne fi nga ko mas a fekk mu fiy def lu baax yàgg fee def lu baax lool yàgg fee faji soxla yàgg fee faji aajo yàgg fee dindi ay njàqare ci doomu aadama mu gis may tabax jumaa ji war a def mbaar mi mu ne ma bàyyil ma def ko alhamdulilah ma xam ne du ma mën a def lépp da nga ci yéene walla ñu ci des muy ku am wëllëre ku am ngor koo xam ne ñépp la yéene jàmm ñu tuddee ko sëñ Aliou te fàttewu ko ndax wëllëre ginnaaw lay féete mu xam loolu jëfe ko kon bu ci yokkee man ñàkkatuma dara bu yokkee ci yéen ci Majmahun Nurayni yokk ci ñi ma fi nekkal ci jumaa ji mu ñëw yokk ci waaram ci wàll googu bay ko ba mu set wecc man ñàkkatuma dara li tax may faral di wax naan laajuma kenn dara moo di nit ki bu fekkee lam moom yéene na la ko te yaa ko fa bàyyi jërul laaj loolu rek la te yéene na la ko te yow la ko fa bàyyi jërul laaj li naan saaga yàkkamte xeex rek la foofu lay féete kon ñu ngi sant itam jigéen ñi ndax sëñ Aliou itam indaale na
waa këram ñëpp. ñu sant nag daayira bi soxna yi daayira Majmahun Nurayni sant soxna Farlo soxna Joor ak ñi ñu àndal ñëpp di ci liggéey ci daayira bi. sëñ Abdoulaye yow it ñu ngi leen di sant da ngay sant bu baax jaare ko ci yow ak ñi fi nekk ñëpp daal nga xam ne ñoo nekk Majmahun Nurayni ngeen teewal fi ñu ne bitim réew ñoom Ahmadou Ñaan nga xam ne ñee ngi Angleterre ñee ngi Espagne ñee ngi fu ñu fi mën a nekk ci àddina bi lëkkaloo nañ defu say defu groupe di déggante bis bu ne ñoom itam di bay seen waar bu baax ci liggéey bi nga xam ne mooy xew ci kër gi. kon di sant bu baax it sëñ Ousmane di cant gi ngeen wax ci baaba nag moom man dama ko téye ci sama xol ndax lan may jariñ am na lu leen ci wump sëñ Ousmane loo mi itam fu mu yendu man la fa yendu fu mu fanaan man la fa fanaanal bañ na ko ba daara ji tool bi liggéey bi ngeen doon wax moom ci moo ko Ayib Njaay lépp ci seen loxo laa ko tegaat ndax jot gi laa amatul kon liñ koy waxee munazama xadimul Mustafa li tadamunil islam yi boobu bañ ko sosee leen fukki at ñu ci def ay consultation gratuite bu yàgg ko fàttaliku Daaru Naim gi ñëw nañ fi dem nañu fi duy sangu ak yeneen dëkk def nañ koy Touba def nañ ko fu bari ci Sénégal ba léegi ñu ngi koy def xëy na da ngeen ko dul dégg waaye ñu ngi koy def seet lañu am ànd ko professeur Niang ak suñuy xarit yi moom fa tabarakallahu xame yi bari na lool bi ma yoree ndoxum Touba mi rek juróomi forage yi ma fa gas kenn ku ne danga ne ma bu ma sañoon kenn du ko yëg loolu xarit mënut a weesu loolu ci yéene bu ko defee dama naan la déedéet dañuy ànd ba ca banque ba ñu verser ko ci saw tur ñu jël kayit ba teg ci sa loxo jox la ko nga dem ñu baree bari dañ ma ne bu ko kenn yëg xam nga loolu boobu jëf yéene nga ko ka nga koy def loo alhamdulilah ak yu baree bari noonu lay demee may sant nag boroom laylatul xadar muy soxna May di ko ñaan yàlla yokk leeram taasuñ ci barkeem barki biig fa lañ fanaan moo tax ma doon wax sëñ Ablaye ne ko sama yaram damaa xaw a yóbbu taayal tuuti ndax fa lañ fanaan ndax day def ba mu fi jógee ba léegi ba mu fi nekkee sax ndax ma daan wax Cheikh Abdou moom Gaynde Fatma àndal ak Cheikh Aliou ngeen dem ci kër ga séddaleel ma ngeen fekk fa Mahfous ngeen séddaleel ma ñam ya te yàlla xam ne ne mu ne bu fa dara des waaye dafa daan des ndax dara léppay doy ñoom it ñu am seenu mbaax kóllëre googu ñu wéyal ko ba bis bu ñu nee gannaaw subal dañ fay fanaan def fa sa conférence su xam-xam waaw ci xam-xam maa koy tëj barki bii fa lañ fanaan loolu moo tax ma yëg coono tuuti maa ngi leen di sant ñoom itam ndax waxtu yi war na maa fekk ci seen wet waaye nag dëkk bii nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha fi la ne woon di liggéey ak jaamu yàlla ci dundam mu bàyyee ko sëñ Aliou Mbacke jóge fi dem Taïf dëkk bi itam wax dëgg yàlla ñor nañu trop ak waa dëkk bi ñor nañu moo tax lu ñu fi def rek xeeb nañu ko comme na ma ko waxee ci Husnul Maab ak la ko wër ne leen lu dul mbalit rek bu ma ko amee danaa ko fi indi noonu it laa jàppee dëkk bi kon alhamdulilah lii sëñ Babacar doon wax léegi àddina yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam Makka lañ ko génn moo tax ñu génn fa ànd ak muhajirun yi ansaar yi teeroo ko loolu lu yàgg ci àddina la waaw Cheikh Mouhamadou Moustapha ku bokk ci moom boo bañee coono walla nga ragal gorewu waaw boo ko defee rek gorewu walla ngay daw tuuma walla ngay daw lenn gorewu da ngay def na sëñ Mbay Jaxate rek joxoñ kilifa gu tedd gi ne ko dawal te bul geesu boo dee geesu lee nga taxaw kuy daw di geesu dafay wax lii ma daw bari na dawal te wey nit bu bëggee raw cim kemam xaw a dee xëy raw ci sam kem te deewoo wettkat jafe na kuy def lu ñëpp def du man lu yem fu ñu yem ku bëgg a raw def lu mbooloo mépp naan jafe na
foofu de laa teg man sama ay xalaat fa laa teg sama yéene fa laa teg sama ni ma nar a doxale te noonu laa mas a doxale foofu rek laa ko teg boo ko defee rek day daal di woyof ndax àddina noonu la baaxoo kon nag nuy rafet njort rek waxtu bu ne di jéem a liggéey ci doomu aadama yi ndax doomu aadama yi mënees na cee liggéey bu baax a baax a baax wala xad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari walbaxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum alaa kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa waaw lu ne ngi ci seen biir waaw ñu mat a jàppale lañ ñu mat a dimbali lañ ñu mat a wormaal lañ kon nag worma googu bay sa wewu tànk dëkk bi ñu baax a fi nekk kon noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ngi jógee fu ne ci goxi Sénégal yi rawatina waa Majmahun Nurayni nga xam ne bi fi signal yu jógee ba léegi ñoo ànd muy taw muy naaj lu mën a xew rek ñoo ngi ànd ak man sëñ Abdou Badiane mii itam di suñu wéttal bu baax ñu koy sant bu baax a baax a baax borom jukki bi laa ko tudde borom doll bi waxtu ne mi ngi jàng rek alxuraan wala xasaay ci Seexul Xadim yal na ko yàlla def mu lu ci ñaan rek mu barkeel kon Laylatul Qadr lañ ko kon noo ngi nii yàlla nu yàlla gën a dimbali bu baax a baax a baax gis nañu soxna yi lépp luñ ma sa taxawal ci lislaam ni nga ko waxee soxna yi ñoo ci jiitu waaw ndax ay mbañu rus lañ bu doon loo xam ne sax dañ koy joxe ñu war koy saytu ñoo koy gën a ñoŋal ndax ay mbay ñu rus lañ tey jàmbaar lañ kon nag ñoom itam ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant waa daayira bi kuréel bi ngeen xool ma bu baax kenn ku ne ci yéen dama leen di sant bu baax lool sant leen di leen ñaanal yàlla def leen ay mag yu barkeel ndax yéene yi aveniru réew mi ndax jamono dafa yàqu te li ko yàq mi ngi ci portable ci poche waaw mooy lii xew waxante lu ñaaw yéenente lu ñaaw saagante làqu ci ginnaaw sa clavier di wax lu la neex doomu aadama kooku ku laas moo koy def ab ragalay def loolu lii ngeen def nag mooy daw jamono ndax ni ngeen jàkkaarloo noonu ngeen di jàkkaarloo ay xel yi noonu lañuy gisee ngeen tiim xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi di ko durus kenn ku ne la nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom waaw te loolu seetlu nañ ne gone yi wax dëgg yàlla ñu ngi ci gën a jublu rawatina ñii seen ñoom ñii nga xam ne ñu ngi ci gannaaw Sëñ Ibra di doxal loolu dëkk ci dëkk bi ab dëkk noonu lañ koy defare am réew it noonu lañ koy defare ci kanam tuuti lii rek moo nu ci mën a génnee waaw mooy gone yi wax dëgg yàlla ñu baax lañ te royukaay ngeen ndax col gu yiw ngeen di sol wax ju teey ngeen di wax ju rafet yéeneente jàmm ci seen biir àndandoo te àddina loolu moo ci baax jaxasoo nekk benn boole xel yi fas sa xel yi di yëkkateendoo di tëralandoo boo demee léegi Ndakaaru quartier ya fa gënoon a ëpp xaalis nga xam ne seeni borom barke fa nekk ñuy caaxaan ak def yëf léegi alhamdulilah Sëñ Tuubaa soppi na leen ci ñu ci bari foofa dem bu subaa boo taseeg ñu sol seeni costume ñooy man ca université ñoo fay dàq jàng ba guddee boo leen gisee doo leen xàmmee seeni baylaat la ñuy yor di wërante ca koñ ba di def kuréel kon kuréel gii ngeen def nii gën leen ko fonk ndax fu mu nekk rek seytaane dafay dandu ndax du ngeen am geneen jotug yéeneente jàmm rek ngeen di am jotug nekk benn rek ngeen di am jotug baaxal rek ngeen di am feeñ na ci njàng mi ni mu neexee man bëgguma woon ngeen bàyyi bi ngeen di jàng di sant bu baax sëñ Bàcci Fall ak ñi ma àndal sëñ Moustapha jottali ma cant gi ñun ñëpp ndax fépp foo xam ne mas naa fa nekk bu ngeen ko déggee rek da ngeen di ñëw waatu kaare ngi leen di xaar defe naa ne sëñ Bàcci kañ la le 11 mai ginnaaw kori gi incha allah nañ ko daan defee fanaane jàng bu subaa ñu def wër gox boobu yëpp alhamdulilah gis nañu fa tuubal ci doomu aadama ak ñañu fa baax waaw kon nag ñuy jéem a topp ci ndigalal Sëriñ Tuubaa yi rek di jéem a baax di jéem a baaxal waaw di yéeneente jàmm
tey di nangu dogalu suñu borom tabaraka wa taala luñ ko defee rek noppalu ku bëgg a noppalu rek da ngay nangu dogalu yàlla waaw kon foofu waaye mën a jóge sëñ Thion ñu ngi lay nuyu bu baax ma nga jóge ba sin lay fu ne nit jóge na fa ñëw tey ci daal ni loolu lu baax la ñëw fekkee bis bii nga xam ne guddi la goo xam ne mooy gën junniy weer kon alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi dellu di leen sant bu baax a baax sëñ Aliou ñu ngi dellu di la sant waaw duñ ko dellu sëñ Malick Badiane moom it bi ma yoree ndoxu Touba dafa bàyyi léppam ñëw ci sama wet moom it mi ngi fi fu ma nekk ma nga fa moom it naa ngi koy sant bu baax a baax di sant Mbaye Guèye sëñ Mbaye Guèye moom itam wax dëgg yàlla jàpp na bu baax a baax ku ko topp ñooñu daal dama leen di jaar ci ñoom rek kenn ndax mënu maa jaar ci turu ñëpp waaw ñëpp nag laa ci jublu rek ñëpp rek ku fi teew rek ak ku fi teewul wax dëgg yàlla ñoo ngi lay ñaanal sunu borom may ñu wér may ñu kàttan goo xam ne danañ ko gën a mën a jàmm ñu ngi dellu di ñaanal sëñ Muntaxa bu baax di sant nag ñi nga xam ne gunge nañ ma ni ko sëñ Ousmane waxe gunge nañ ma ci daara ji tool bi ak liggéey bi danoo jàpp ne damaa waroon a toog yor daara di jàngale waaye ma teel a xalaat ne daara jooju mën nga koo génnee kër gi bàyyi ko ci kër gi génn ci mbedd mi bàyyi ci dem ci penc yi bàyyi ci dem ci dëkk yi bàyyi ci dem ci réew yi ci réew mi bàyyi ci dem mu tasaaroo ci àddina waaw jooju daara la nga xam ne suñ ligne rédactionnelle musta soppiku moo di baatu jàmm bi woote jàppalante ak wóolante bu ànd ak yaakaar ci loolu la ñu nekk waxtu wu ne di ci jàngale njàngaleem Serigne Touba ngir ñu bëgg a sóobu ci lislaam mën a dugg ci lislaam waaw nga xam ne lislaam rek moo ko ñoroon kon defe naa ne loolu itam ñi ma ci jàppale sañ naa leen a ñaan mën na ñu gën a jàpp waaye itam may dama war a sant dama leen a war a sant waaw sama cant amul àpp ci ñoom ndax volontaire la rek dañuy volontaire u liggéeyal suñu borom bu doonu pay rek kon kenn du fa ne ndax loolu dafa diis ab rajo dafa diis waxuma dara waaye courant ba rek ñu mën koo yor dafay xaw a jafe kon nag ñu sax ci lu toll lu jege ñaar fukki at ci wàll googu te mës a soppeeku jamono feeñal na ko tey ji jàmm ji ñu doon ñaan yaakaar naa ne mel na ne suñu borom mi ngi koy def ndax koo ci ay fan a ngi nii koo gis mi ngi bég jàmm ci la lépp xaj kon nag yàlla fi yàlla sotti jàmm ci Sénégal te aw ay bañ fee amati di jaay Seydi bu jot ñu yàgg dajaloo yàgg màggal guddi gu tedd gi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci dara ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.